dara lu ñu teg ci loxo Sénégalais yi ñu naan gis nga dañ leen jàpp te amuñ ci preuve moo tax affaire bi nànk-nànk rek li ci war a leer lépp dina leer. bu leeree ba pare la ñuy juboo parce que ku mel ne Alioune Tine mu ngi ko yëkkati. ni faaw opposition bi pouvoir bi juboo ndax ambiance bi dafa électrique mu mel ni xëy na li mu doon gën a bëgg mooy li xewoon kër Abdou Mbow ñu koy jaalewaat bi waajuram bu góor génne àddina ñu gis ñu bëri ci yéen teew fa ba Abdou sax ci seede yi muy wax ni bokk na ci El Malick ñi ko njëkk a woo yu mel noonu am nañu bëgg mu gën a yaatu ba ku mel ni Barthélémy Dias xëy na joxante loxo ak premier ministre Khalifa naka noonu ñi ngeen bokkaloon il y a 2 ans daal lang ci yeewi bu yaatu ga. yow en tant que kilifa diine xanaa lu mel noonu doo ko bañ de. fa laa waroon tàmbalee mooy di jaale Abdou Mbow di ñaan yàlla lu mel noonu mu gëj fi. mais amul jafe-jafe ba jubóo di fi am ku ci nekk da ngaa soo woon jël sa camp rek fii moom benn jafe-jafe amul fi ñoom dañoo soo woon jaar seen yoonu bopp. ñun ñu jaar suñu yoonu bopp Sénégalais yi tàggale ñu Sénégalais yi ne mënuñ ñoo tàggal 2024 ñu ñëw di àndaat ak ñoom loolu bu ñu ko defee Sénégalais yi dañ naan politiciens yi ñëpp dañuy génn ci ñoom am na image yoo xamante ni mënuñoo collé wooti mënatul nekk bu amee rek yaa problème am na ku ci waxul dëgg waaw am na wax ne Alioune Tine jër daa baax rek waaye jërul mu di ci sonn mënatul nekk waaw te du am réew yi day am opposant nag wax dëgg yàlla ndax loolu mooy neexal affaire yi. da ngeen ne gisagu leen ko de. mais xam nga opposant am mënu fee am te du nekk opposant bu responsable mais opposant bu responsable moom amul ndax ñuy wax ñëpp au lieu que ñu wax ñun ñu yore réew mi mais premier ministre la ñu tudd di caricature di ko daggali saaga ba jënd bi sax fii daanaka gis nga léegi ay xale sax ñoo mujj ñu leen di fay 90% ñi sàcc milliards réew mi xale yi la ñu fay léegi di leen saaga lool di sacrifier xale yi ndeysaan rek te sëñ bi loolu am na. dañuy fay pour ñu. loolu yaa ko gën a xam baax ba tey jii kay boo defoon benn révélation rek dal ci kaw nguur gi boo xëyee suba ñu woo la téléphone. dëgg la. loolu mu am jërëjëf baax man parce que kon xamante nañ baax. boo defoon tey jii rek génn dal ci kaw PM buy guddi ñu lay woo téléphone. essayé la. daa di koy jox koppar. ndax ñi mu ñu wax ku ci nekk ci ñoom def nga lu ne fang loo xamante ni boo waxee rek da ngay jàpp ne ñii dañ la fàttaliku. waaw léegi nag ñi nga xam amuñ benn responsabilité. conscient wuñ seen situation familiale seen affaire dëgërul. ñu xool nuñ mën a def ba dund rek. mais loolu àdduna jëru ko pour wax ci dara gor lu ñaaw pour dund loolu àdduna jëru ko. te yàgg fi ngay mujj rek mooy dem fa di jooy war nga dem fa di jéggalu. kon ñi koy jéggalu bëri na de jamono yi. alors que gis nga ñi dem ci projet yi xam nañ ci dara. waaye ñu jooy ëpp ñu jéggalu nag. te gars yi dañoo bëri yërmande. en tout cas Ngoné Saliou. naam. Mansour Faye niki biig yaa ngi doon dikk ci waaw Soura comme on l'appelle jamono ji ñu démb dikk nga ci ni mu doxalee ak réaction bi ci la première dame am mais aujourd'hui aussi je pense que gën na pousser yëf yi nee na dina ànd ak huissier bu naree demaat AIBD. moom bëgg na AIBD de. ah roppalaan bi la bëgg a ca. day jëndaat billet demaale wala moom leewal dafa ne day dem rek. neen dina dem daal xëy na day jéem a tantewaat. baax na du génn. maa su demam jeex na de. même bu ko huissier gunge. wallaay ma ne man dama àndoon ak ay avocat Ousmane Sonko xam nga yaa ngi may laalaat dama àndoon ak avocat Ousmane Sonko. muy ñoom maître Galas Brice Silva. maître Khoureyssi maître Etienne. ak ñeneen tant d'autres ñu àndaloon. waaw avocat yi laa wax de. xam nga ku rey nit sax état bu dee amoo xaalis. daf lay constituer d'office avocat kon avocat ak lu mu ti demee. moom war na mën a toog ak client waxtaan ak client am. mooy bi ñu barricade ci kër góor gi. dañu ànd ak huissier ñu ne leen du ngeen dugg. yamu ci du ngeen dugg de. sànni leen lakk dañu doon sànni lakk machine yaa nga fa. ñoo nga fa woon loolu dëgg la ba ñu daw dugg ci benn restaurant ñu fekkaat ñu fa yaa ngi koy fàttaliku. fa naan lu neex waaye ñu yàqal ñu ko. d'accord ba ñu dugg ci auto avocat yi pour mën a xam lan la ñuy dem fi ba tey àgguñu bu ñu Ousmane Sonko. kon xam nga ne kon huissier moom. jëriñu dara. moom nag su ko neexee ba tey ci droit am la nekk de. d'accord bu ko neexee mën na ànd ak huissier dem AIBD mais moom dama koy wax ne ko bul sonn doo dem. yow mii di wax xam na ni moom xam na du dem xam nga tey kam il faut que ñu bàyyi di naxante. wala ñuy andi ay polémiques yoo xam ne dañuy wax rek pour exister. Mansour Faye ci boppam xam na ne moom mënul génn dëkk bi bien avant muy dem aéroport moom il savait que bu demee du jàll. kon lan lay def nii day testé gàllaaj bi wala. non testé gàllaaj xam nga fi mu ne nii nga dem Fatick sëñ bi jox la benn béjjën ne la suul ko boo demee duñu la gis ak wala boo demee doo jàll nga ne comme que léegi sangu naa ba tooy xaaral ma dem. da nga def fekk ñu la gën a sangu ñoo xam booy ñëw lañ lay gis. dëgg la kon doo jàll. donc moom mun yóbbu sans huissier
du dem. mu ñàkk yeneen yóbbu du dem. mais comme Marème moom jaral na ko li mu ko jaraloon dem mënatuma ci wax lu ma ci waxul woon. comme jaral na ko li mu ko jaral. day ànd ak ay jarbaatam xeex day mat. moom moo wax lu mu leen jaral na ko na ànd ak ay jarbaatam ñu jàppale seen nijaay ñëw ñu commencé combat bi. ay jarbaatam wala mu ànd ak jarbaatam ki gën a mag mooy kan Amadou. na ànd ak Amadou. parce que nijaay mooy lan. nijaay mooy yaay. waa kañ dafa war a ànd ak Amadou Sall ñëw taxaw ànd ak ñoom ñu dem aéroport dem yóbbu ànd ak huissier bi ñu xool est-ce que dinañ dem wala. duñ dem pour Amadou ñëw Sénégal. waaw xam nga tey bu ñuy wax ay bango Marème Faye Sall dafa am ay dossier ak Mansour Faye. kon daf ko war a leeral. mënoo suufu ndar bi yëpp nga jël ko téye ko teg sa tànk après nga ne li fi amul mosu fi am fii amul lenn loo xam ne mosu fi am te amu fi. droit de l'homme yu ñuy wax ba ñu waree wax waxuñu. gënoon naa metti nii. nit ñi gënoon nañu suufi parce que moom au moins nee naa la mu ngi gis Mansour mu ngi déggante ak Mansour te ñu ngi koy may muy def point de presse pourtant ci jamono yooyu ba lii amee woon bu ñu daan def point de presse kër Déthié Fall nu ñu def. dañuy andi auto gendarmerie dugal ko fa. teg ko ci bunt bi. ki nekk ci biir ñu ne ko génnal. te nekkul propriété état. Déthié Fall moo doon fay dañu leen ba naan moom Déthié mooy fay wala état mooy fay. voilà. waaw ñu ko doon wax. ba Ousmane Sonko di génn dem julli ji juma ànd ak Ibrahima Gueye nay leer mii mu takk ndigg la. naan dañuy dem téye kaam ba tëral la sa loxo ma ñaanal ca gàllankoor bu bett ba. dëgg la fu ma dem nekkoon. fi woon de. wala da nga bëgg ma wax li mu doon def. waaw bu ma ko waxee ma jël. déet li mu doon def moom ñëpp xam nañ ko. kon soxlawu ma ciy dellu si waat. kon tey doo ne man kat damaa bokk ak sama mag. ñu laal ko dañ ma commencé yuuxu ci rajo yi ak ci télé yi. metti wul mën na ñëw. bu fekkee ne tu n'as rien à craindre yow da ngaa weex tàll amul dara lu ñu lay toppee. na nga ñëw waaye ba ñu jàppee Adama Faye ci ab escroquerie. yóbbu ko section de recherche gendarmerie Colobane. ba ay mbokkam dajale. mënoon na yuuxu baa mu woote ne li ngeen def tegoo leen ko ci yoon. ñoo bokk ndey ak baay ñoom itam ñu convoqué sa yaay ak yaay nu mu sësee. surtout mag neex na rakk neex na. mais yaayam ñu convoqué gendarmerie section de recherche. mu dem wuy ji ba ñibbi. déggoo ko mu woote. ñu woo Sora nga yuuxu. wala bu maa suul buñ ko owee day wax li xew yépp. mais du dem de nee naa la daal bu daanoo bu Mansour daanoo. Marème daanu. non ñoom ñaar du ñu daanu. gis nga am na ñeneen ñoo xam ne dinañu daanu ci mbir yi nga xam ne ñu ngi koy wër. soo gisee yuuxu beeg ay point de presse ak ay dañuy dem Màkka dañuy dem Umra du question bëgg a dem Màkka dem Màkka du farata. bu fekkoon sax aj la. waaye yow Marème Faye mi ngi fi woon bi ñu jàppee Mame Diarra Fam mu jëndoon billet d'avion ba pare. ñuy woo Ousmane Sonko mu dem kër Barthélémy Dias di génn ñu jàpp ko yóbbu kaso moom ak Ahmed Aïdara yaa ngi koy fàttali. waaw boobu Mame Diarra daf doon dem pour aji nekkoon Umra. aj la doon def ñu xañ ko. boobu xam naa Marème nekk fi woon boobu mu ngi mbaxal comme ñoom mbaxal ngoon lañ tàmmoon. Maroc nag amul loolu de. mbaxal moom mu demoon shopping xam nga day jékki-jékki dem Maroc defi shopping. yooyu jeex na finalement yooyu amatul. amatul mais amoon na fi di. waaw mais loolu amatul léegi. en tout cas mi ngi noonu alors Mbacké Balla je pense que tout à l'heure yaa ngi wax.